asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتعنا ويمتعكم بالصحة والعافية إنه ولي ذلك والقادر عليه mbokk yi ginnaaw bu ñu santaatee borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am kontaante bu baax a baax delsiwaat fii ci Jamil TV di ànd ak yéen ci seen waxtaanu suba tey nag ñuy tànn thème boo xamante ne ni thème bu am solo la thème buy ñëpp war a bàyyi xel moo di ne ñun problème nu ñuy régler suñu problème soo amee problème ana nan nga koy régler moo di ne ñun lu gën a bëri ci lu ñuy régler problème mooy résultat problème la ñuy régler mais du ñu régler reenu problème yi li nga xamante ne ci boppam muy indi problème ñu koy misaalee rek pour mu gën a leer tey soo gisoon koo xamante ne nii dafa sibbiru yaram bi tàng lool ñu yóbbu ko hôpital suñu yegsee docteur bi lu muy su seetee lu muy njëkk a gis mooy kii yaram bi tàng na température bi dina ko xool mais est-ce que moom dina wut lu dalal température bi lu ko wàccee ba pare nag doo ko faj li nga xamante ne mooy feebar bi la ndax tàngoor boobu nekk dafa nekk résultat ci feebar bi mais du feebar bi ci wàllu boppam kon loolu su nekkee docteur ba dafa ne rek waa kii de lu ko jot mooy yaram bi dafa tàng rek kooku du ab faj ndax tàngoor yaram dafa am problème bu muy wone ci yaram bi yow tamit soo gisee ay nit am problème moo xam ñu ngi dóorante moo xam ñu ngi xuloo moo xam ñu ngi xeex wala dañoo sax yegg fu gën a bon mooy reyante xamal ne jëf yooyu wala wax yooyu ngay gis résultat wu problème bi la mais problème bi leneen la mooy lu tax ñu reyante luy tax ñuy xuloo ni lan la wala lu tax ñuy xeex ni lan la loolu nga war a régler xeex bi réglé wu loolu ngay régler xuloo bi réglé wu mais soo ne da ngay régler xuloo bi rek mën nga leen noppiloo calmer ba ku nekk noppi mais problème baa ngi des ndax lu indiwoon xuloo bi réglé wuñ ko moo tax yenn saay nga gis suñu kër yi nga gis ay problème yu fa judd ngay dégg ay wax ci kër ga wala ay xuloo loolu résultat la ci problème bi nga xamante ne ni mooy indi loolu bul jàppee xuloo bi lii mooy problème déedéet lan mooy indi xuloo bi kii bañ la nii bul xool mbañeel bi mais xoolal lan mooy indi mbañeel bi loolu mooy feebar loolu ngay faj mbañeel bi nekk loo xamante ne ni day dëñ mu nekk loo xamante ne da ngay faj ren bi mooy tax mu mën a jébbi lu baax wala garab goo xamante ne du jébbi da ngay xool am na feebar bu nekk ci ren yi moo tax mënul jébbi loolu nekk loo xamante ne nii suñ ko fajul rek da ngay gis ne problème ba day des mais même su calmé amee moo tax da ngay gis ne ñun suñu problème lu ci ëpp dafa mel ni calmé
ma ci delluwaat rek ci ab nettali boo xamante ne nii macha allah kuñ naan Adham Sharqawi moo koy nettali di wax ne daxaltu marratan li xalli xilaaf zawji bi talabin min ashaabi mu ne benn jour dama jóg pour régler ci benn problème sëy bu am boo xamante ne su may mbokk wala su may àndoñoo ñeneen ñoo ma ci yóbbaale ne daal naa leen jàppale daal pour ñu régler problème bi mu ne qiila li inna zawja tarakat baytaha wa zahabat ila bayti ahliha ñu wax ma daal soxna si génn na kër gi bàyyi kër gi dem këru famem te lii nekkul première fois mu koy def na ko defaat ko mu ne bu ñu ma waxee lii nag ma xamante ne ni kon génn soxna soosu di dem seen kër bàyyi kër jëkkëram loolu résultat la mais problème bi nga xamante ne moo koy waral mooy tax chaque instant loolu di am kon loolu fii ba xamuñu ko régler ko dem ba seen kër du deñ mu ne ci boobu laa ne samata sabab yajal hadi al mashakil tatakarrar am na ay problème am na ay causes yi def problème bii di répété wu wa i'aadat al mar'a ila baytiha duna ilaaji sabab allazi yuaddi kulla marra ila nushu'i hadi al muskila la yujdi nafaan mu ne suñu nekkee ne dañoo dellu siwaat soxna ci këram saa ñu régler problème bi nga xamante ni moo ko waral loolu du am benn njëriñ chaque instant problème bi mun na jébbiwaat mun na tàkkaat loolu suñ ko defee rek dafa mel ni suñ jëlee soxna si indi ko rek te rek réglé wuñ problème bi ci boppam loolu yàq temps la te dañuy fexe muhaawala li taxtiyati jarhin qabla tanzif mu ngi mel ni rek dañuy jël ab góom ngoo xamante ne dañ ko waroon faj ñu ñëw rek daal di jël bandage ko te setaluñ ko raxasuñ ko ba mu set diw ci yuñ ci war a diw ba nga xamante ne nii loolu dina nekk di xeex ak góom bi pour faj ko mais dañoo ñëw rek bandage ko mu ne loolu lay ndur dañoo dem suñ jëlee soxna si indi ko rek loolu lay xaw a nuru ndax duñu toog ndax bandage góom boo xamante mu ngi tooy xepp defoo ci benn garab nga ñëw rek bandage ko moo ne yaa ngi yokk problème bi ci biir ci loolu mu déglu ki nga xamante ne nii mooy jëkkër ji mu ne ko jëkkër ji wax ko lépp lu ci am mu ne ko nag problème bi mu ngi sosoo falal ahlu yakufuuna ala tadaxul fi kulli saghiratin wa kabiratin fi xayaatiha kama qaalat moo di ne mbokk jëkkër bi goro yeeg njëkk yeeg chaque instant rek ñu ngi dugg ci problème bi ñoom ñooy problème ñoo indi problème te wala hiya tutiixu lahum idaratu manzilihim ala misajihim kama qaalu te moom mun leen bàyyi ñoom ñu doxal kër gi comme ni ñu ko bëggee ñoom mu topp seen ndigal ci lépp loolu mënul loolu la wax ne qultu li saaxibil mushkila isma boobu laa wax borom problème ne ko déglu ma haadihi al mushkila natija alayka an tu'aalija sabab problème bii di am nii nekk na loo xamante ne nii résultat la lii ngay gis nii xuloo beeg xeex beeg jóge seen kër fay beeg yooyu yëpp problème résultat wu problème la mais da nga war a faj lu koy indi ba pare wa hada lan yatimma illa bi ihda salaas xaalaat mu ne ko loolu du am lu dul ci benn ci ñetti solution yi bu ci njëkk mooy an tasbira zawjataka ala hadihi al xaala mooy sa soxna ci situation bii nii mu mun ko muñ te xam naa ne loolu mun a ko muñam jeex na ci côté boobu soo gisee muy doxalee nii deuxième bi mooy sa famille nu ñuy jëflanteeg moom ñu changé ko te jëflante bi moom xam naa ne am na ba pare te mënatuñ ko changé troisième bi mooy solution bu des sa kanam mooy nga fexe luweel sa soxna ab kër goo xamante ni moom kese moo fay nekk mu ne wa bil fi'li hada ma hadas mu ne ci loolu daal la waa ji mujj a def wa huwa al an said léegi nag mu ngi am jàmm amatul benn problème wa alaqatu ahli bi zawjatihi tayyiba te soo gisee relation bi nga xamante ne ni moom la waa famem am ak soxna si delluwaat na nekk relation bu baax mu ne moo tax damay yéemu ci wax jii nii yu'jibu ni qawl alin izzat fi hada al majal mu ne damay yéemu lool ci lu ma dégg ci waa ji ni mu wax ko ci problème su amee niñ koy fajee moo di ne
lépp loo gis ci ay wax wala ci ay jëf xamal ne résultat la mais du cause bi du moo ko waral mu ne laa taqtulul baud jaffifil mustanqaat mu ne bu rey yoo gis nga nekk fii nii di pompe ay yoo di taal ay garabu yoo di kii loolu jeexalul yoo mais yoo su nekkee bëgg nga xeex ak ñoom carrément yooyu nekk ci biir néeg bi soo leen bëggee xeexa da ngay dem ci tooy yi ngay fexe mu wow tooy yi nga xamante ne yooyu foofu la ñuy yaroo foofu la ñuy juddoo foofu la ñuy nen soo fexee ba mu tooy rek yow xeex nga yooyu kon xeex bi nekkul ne lii yooyu ngay gis ci biir kër gi résultat la ci tooy yeeg ak salte yi nga xamante ne mu ngi ci biti mais suñu fexee ba wowal ko ba nga xamante ne nii yooyu duñu amati fu ñu nen duñu amati fu ñu jur duñu amati fu ñuy toccal seen doom yi di leen fa yar da ngay gis ne problème yoo dañ koy faj moo di ne laa taqatul baud walakin jaffifil mustanqaat loolu soo ko defee rek mooy faj na problème bi nga xamante ne mooy luy indi xuloo su amee bul def ne soo réglé xuloo bi ñu noppi déedéet seetal lu tax ñuy xuloo soo ko réglé xuloo jeex seetal lépp loo xamante ne moo indi bañante soo ko dindee bañante bi day jeex ndax yëpp ay résultat la ci problème mais du problème di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo xam lépp mën lépp yor lépp yal nañu yàlla musal ci ay problème su demee nag ba nga xamante ne nii nattu nañu ci problème yal na yàlla yaatal suñu xel ak suñu xalaat ba ñu am ay solution yoo xamante ni moo ñuy génnee ci problème boobu balaa ma tëj rek may wax ne benn waay day wax ne nit ki su la ñëwee ci xuloo soo ko tontoo ci xuloo mu gañe la ndax moom pare na ci xuloo boobu balaa ma koy indi ci yow loo xamante ni yow xëy na pare woo ko kon soo bëggee mucc ci moom ne ñëwal ci moom ko teem yow su nekkee da nga nekk ci ab kër wala ci ab gox nit ñi attaqué la côté bu nekk soo leen bëggee gañe ci lu ñu lay attaqué loolu bu leen ci tontu mais demal ci leneen lu bokkut ak loolu sofaan ba rek mooy tax nga gañe leen exemple problème boo xamante ne ni am na ci kër jëm nañ ko régler guddeeg bëccëg toog nañ ci toogaat ci am cëslaa yoo xamante ne am nañ ko wax nañ ci guddeeg bëccëg mënul régler nañ xamante ne ni du ñoo koy régler yow su nekkee régler bëgg nga ko rek il faut nga tëb ñooñu dem ci leneen loolu moo koy régler ndax ñooñu suñ ko doon régler du répété waat di répété non lii yëpp nekk yoo xamante ne ay njàngat la ci nu ñuy régler suñu problème suñu kër yi ak suñu gox yi ak suñu réew yi di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom muy defar yàlla defar lépp loo xamante ne du yàqu la suñu digganteeg moom ak suñu digganteeg suñu morom loolu yàlla yor na ko te am na ko te mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. هنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saloum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71